daje bi di nuyu Cheikh Omar mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di kilifa kuréel gi di ñaan yàlla mu defal ko tawféex ba yi nga xam ne moom la mébét yëpp yàlla jàppandal ko ñun dañuy kontaan lool ci dimbalante ak moom man kuréel bi ma jiite jële nañu ko fii Dakar ba yóbbu ko Casamance mu fay def ay waxtaan bari na thème yoo xam ne bu ñu koy def bu ñu tuddee ñaar ñett tudd ko te tàng bu ñu ko santaar da ciy sawar def ko ci lu ëpp sunu njort moo tax biñ ma ne kuréel gi kuréelam la ma jàpp ne ñun ñëpp ñoo ko bokk dañu ci war a jàpp ngir mu taxaw ndax gis-gis bi ñu am ci réew mi ak gis-gis bi ñu am ci diine ji man nga wax ne ñoo ko bokk di nuyu suñu mbokk Saleh wax na ma plusieurs fois waxtaan bi ma xamal ko ne incha allah bu gàllankoor amul danaa ci teew bi ma demee ba ci biig rek laa am lu tax mënuma ñëw ci heure bu teel ma ne ko dinaa fexe daal avant midi mu fekk ma fa donc loolu maa ngi leen ci sant bu baax di wane ne kuréel yi dañu war di former ñi ci nekk di waxtaan di bokk gis-gis comme que waxtu yi dafa gàtt damay dem directement ci liñ ma waxloo mooy daara ni mu mel ak ni nu yaakaar ne noonu la war a mel ku ne xam na ne daara benn la ci jumtuwaay yi lislaam di defare nit di ci defare société bu la neexee nga ne di ci defare àdduna du moom rekk nag dafa jaar nag ci jaar-jaar yu bari oustaz Ndaw xëy na waxtu bee xat mais mënoon na wàcce bee ci ni daara mu jëmel ak na mu tàmbalee woon lislaam lan la bëgg ci jullit mooy assalaax mooy mu apt baax man li ñu ko sant jullit dañu ko sant ñaari yëf mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ak huwa ansha'akum min al ardi wastamarakum fiha jullit dañu ko sant mu fexe ba lépp mel ni ko yàlla bëgge mooy al ibaada mooy lépp mel ni ko yàlla bëgge bu ko kenn jàpp julleek woor mooy lépp na mel ni ko yàlla bëgge nit ñi bu ñu melee ni yàlla bëgge ñu mel ko ci domaine yépp ñoo ngi jaamu yàlla beneen bi mooy yàlla dafa defal nit ñi xéewal ci kaw suuf lépp loo xam ne lii war na tax nit tedd def na ko ci kaw suuf nit rek la bëgg mu takku ngir loolu mu rek la ko mooy al imar mooy nan la ñuy fexe ba suuf jàkk loolu nit lañ ko sant donc daara ci loolu lay liggéey loolu mooy mission nan la ñuy fexe ba nit apte ci ñaari wàll yépp baax ci jikkoom baax ngir mën a saytu société ndax assalaax ñun dañu koy gàttal ci mbaaxu jikko fekk mbaaxu jikkoo ngi ci mbaaxu ruuxa ngi ci mbaaxu efficacité ci wàllu société ci wàllu social moo ngi ci wala kat katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al arda yarisuha ibadi as-salihun as-salihun ñooñu du ñu mën a julleek woor rek mooy ñi nga xam ne boo leen dénkee àdduna ñu téye ko jaarale ko yoon nit ñi jariñu kenn bañ a donc loolu dafa am ay dimension yu bari am na ci dimension boo xam ne dimension spirituelle la am na ci dimension boo xam ne bii dimension xam-xam la am na ci dimension boo xam ne dimension ay compétence la ay aptitude la daara yooyu yëpp la war a def ci nit ni muy defare jikkoom noonu lay defare ci moom xam-xam mbokk mi wax na ko xam-xam ci lislaam mooy xam-xam bu matale alquran boo ko dee jàng liy wax ci àtte yi matu ci 2%. alquran liy wax ne ni la ñuy woore ni la ñuy jullee li moo araam li moo dagan ni la ñuy defare sëy ni mooy defar miraas loolu matul 2% ci quran leneen li ci des lépp nan la ñuy saytoo àdduna ak ban gis-gis la ñuy am ci àdduna ak ban relation moo am suñu digganteeg suñu boroom xam-xam boobu moom la daara war a tas mais du xam-xamu julleek woor loolu yonent bi sonn ci de
yonent bi dafay ànd ak nit ñi ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni may jullee. ba mu demee aj ga xuzu anni manasikakum laa li la alqakum baada ami haza, mais li mu sonne mooy nan lay transformer xelu nit ñi ba ñu mën a saytu àdduna. effort yi mu def yëpp ci la ko def. nit ñi da leen di corriger, mu ngi tàmbale ak ñoom ci affaire yu terre à terre. nan la ñuy toppatoo seen toilette, nan la ñuy entretenir seen karaw, nan la ñuy tànn soxna, question wu économie bi ci Médine nan la koy régler, ba dem ci question yu global muy relation internationale ak économie ak yor àdduna. loolu mooy xam-xamu l'islam. ku ko bëgg a réduire ci xam-xamu masala yaa ngi tooñ l'islam. alquran masala amu ci wala barayu ci. yonent bi sonnewul ci jàng masala, li mu sonne mooy orienter nit ñi, fexe ba ñu am àdduna, xam lan mooy seen mission, loolu nan lañu koy taxawee. moo tax université yi jëkk ci àdduna yi ci daara la jógee, ci jàkke yi la ñu transformé def ko ay université. booba église bi ñetti nit ak ñeenti nit ñoo ci xam bind. ñu tëj xam-xam bi ñuy wute xam-xam fan la ñu ko doon wute? Cordoba, España, foofu ci Andalus ci Espagne. même ni ñuy defe tey labbe yi bu ñu daan jógee Cordoba jóge Andalus jóge España, li nuy sol mooy mantu bi nga xam ne kilifay l'islam yi moom la ñu koy sol ak seeni mbaxna yi nga xam ne waa Azhar conservé nañ ko ba léegi, parce que booba xam-xam foofu la nekk. xam-xamub l'islam mooy xam-xam bu matale. daara li mu war a jàngale mooy xam-xam bu matale. malheureusement am na lu andi condition daara di jàngale xam-xam bu matalewul. loolu am na lu ko expliquer, du responsabilité waa daara, mais jaar-jaar la, trajectoire la boo xam ne bi moo xejul ci waxtaan wi. donc léegi loolu mooy ubbeegu njëkk gi, mooy ñu xam ni daara dafa war a jàngale xam-xam bu matale, parce que ci daara la ñu war a jànge. parce que nit kenn waru ko jox koo xam ne kii du ko yóbbu ci boroomam. ku koy jàngal njàngale moo xam ne bii daf ci génne boroomam, loolu erreur la, crime la sax ci xale yi. ñu dénk leen koo xam ne kii def leen de seenum xel du ci dugal yàlla. ñu ne mën nañu jël ak nit jële ko ci préscolaire ba mu am agrégation te du teseeg fenn fu nu koy waxe yàlla. loolu njuumte la ci société, surtout bu dee société jullit. donc bu nuy wax daara mooy daara moo war a nekk jàngukaay, mais bu daara melee ni mu war a mel. léegi fi mu ne nii daara ci ban situation la toll, mooy wax naa ko, mooy daara lenn ci xam-xam lay jàngale. te dañu doon xaar ci moom mu jàngale xam-xam bu matale. loolu am na explication. daara ki muy génne souvent nit ku am yu bari yu mu manqué la. am na lu mu man, baax na ci jikko, am na xam-xamu diine, waaye saxaaba yi bi leen yonent bi tabaxee ba pare, taabi'un yi bi ñu leen tabaxee ba pare, kenn ku ci ne kilifteefu àdduna ci sa loxo la ne. donc am nañu ay compétence yu bari yiy tax nit mat kilifteefa mat. alors compétence yooyu bien sûr daara yaa ngi def ay effort. kokki def nañu ay effort, sëñ Baara Ñang def na ay effort, Hadja Binta Thiaw def na ay effort, mais boo gisee effort yi ñu def par rapport ak fi ñu yegg, effort la yoo xam ne yii dafa diis. waaw c'est-à-dire bu ñu nekkoon ci situation bu normale kenn du leen teg ñu def effort yooyu. c'est-à-dire effort yu except ñun ñii nga xam ne ci daara la ñu génne bi ñu laa yegg si fii, mais li ñu def da lay jaaxal sax. nan la ñu sax mën a résister ba yegg si fii, tellement que li ñu def ci effort du lu jaadu. bu fekkoon ne créé woon nañu nu environnement bu normal, nu njàng mu normal, du ñu def effort boobu, mais dañuy njàng mu metti ba pare jàngaat beneen jàng ngir dabaatal. loolu xejul ci, moo tax ñi koy réussir du bari, day bari déchet. waaw te loolu baaxul ci système bi la gën a efficace mooy système bi gën a bari ñu mu génne ñoo xam mais système bi booy seet bu ñu tàmbalee
alors ñuy root day bari comme ni système mu Sénégal meloon bu njëkk bu ñu demee entrée en sixième rek genn wàll gi root bu ñu demee bac geneen genn wàll gi root bu ñu demee université geneen genn wàll gi root loolu du système mu jàngin bu baax parce que nit boo ko dugalee ci environnement bu baax exceptionnellement la échec di am parce que am na doole mun a dem am na xam-xamu mën a dem donc daara yooyu loolu bokk na ci ay problème am bokk na ci situation bu mu ne mooy nekkul ci benn cadre boo xam ne bii moo ko réglementé ni ñu miine woon rek ci mag ña di jàngalee noonu moom la ñuy continuer nekk bu la neexee nga ne dafa yore boppam ci biir ab système loolu am na ay conséquences yu bare bari mooy ku ne mën na nekk sëriñ daara tey jii bu may ubbi daara amul lu may justifier na man sëriñ daara la damay bari pexe rek wala ma am fit moo xam mën naa ko wala mënuma ko alors ma ubbi daara système bi dañu ko infiltrer am na ñoo xam ne ñoo ngi ci biir jàngalewuñu ci yeneen nañ ne am na yoo xam ne kenn du ko wax ci mbooloo mais ñun lii mooy suñu dund bu ñu xëyee suba ba ngoon ci lii la ñu ne di ko xool li ciy xew lan la lu ci bari duñ ko wax mais am na yu bari yu ciy xew yoo xam ne jaaduwul parce que mu ngi ci dans l'informel kenn ku ci ne mën nga toog ci taatu garab doon sëriñ daara wala nga luye place doon sëriñ daara kenn xamul loo fay def bu jëkkoon magul lislaam yi amul kenn kuy ubbi daara te amuloo ijaaza sa silsila fan nga jële xam-xam kooku ci kan la ko jëlee ba mu sës mais léegi da ngay ñëw ci koñ bi rek dugg ci kër yi wax ak nit ñu ubbi daara donc noo ngi ci système boo xam ne mi dafa informel système la boo xam ne bi aussi ñu muy génne pour ñu intégrer wu ci société ci tissu économique bi politique social alors dafa jafe wax na kii mu ngi koy wax ñun ñii wax dëgg yàlla ñu bokkal jàng bu ñu ñëwee fii ci Sénégal bu ñu gisee ci situation bi ñu ne dañ na mais yéen ci li ngeen ne parce que ñoom ci seeni réew ñoo ngi ci espace de décision yi gën a kawe mais fii Sénégal même boo amee yeneen compétence additionnelle comme que sa tàmbaliwaay ci daara la rek sëriñ daara lañ lay jàppe alors sëriñ daara li ñu koy joué loolu ñoo ko teye xam nañ ne nit ñi am nañu ay compétences mais loolu dafa bokk ci système bi ñu fexe ba ñenn rek téye ko kenn bañ leen rax kenn bañ leen infiltrer kenn bañ ko wëlbati moo tax na léegi ki génne ci daara pour mu intégrer système bi c'est tout un problème sa professeur Sankaré bi nga xam ne moo nekk département mathématique yor école doctorale bi processus su daara la jaar mais fi mu toll nii keneen koo xam ne kii école tubaab rek nga jàng nga jaar ba yegg foofu bon fu ne ñu joobee ko fa mais fu ñu ko mënula muur rek la ñu koy génnee fu ñu ko mënula muur rek parce que waruñu wane modèle bu baax boo xam ne bi ci daara la jaar donc loolu problème bu mag la léegi lan mooy lu ñuy yaakaar ci daara mooy deuxième étape bi moo ngi ci situation boo xam ne loolu du ma bëgg a dugg ci affaire yi wax yelwaan ak yooyu parce que yooyu conséquence su situation la conséquence la c'est-à-dire bu ñu nekkoon ci situation bu normal nit ñi ni ñu mën a jàng leneen te duñu yelwaan mais noonu la ñu mën a jàng alxuraan te duñu yelwaan Daarul Arqam ibn Abil Arqam yelwaanuñu as sufa situation bu temporaire la ba mu jeexee kenn yoral boo demee Pakistan daara yaa nga fa yor fukki junni élèves di mokkal alxuraan te nekk ci situation bu normal donc situation bi réew mi nekk nii ak coow li ñoo ko tey réew mi mun na ci génn mais ñoo ko tey amuñu volonté pour nit ñi génn ci situation bi dañuy tardeel nit ñi du sax affaire u xam-xam du dara lu compliqué mais situation la boo xam ne dañ ko def léegi lan la ñu bëgg ci daara mooy li nu wax
mooy daara nekk école xam-xam bu yaatu boo xam ne bii mun na jàngale lépp. loolu il faut état dugal ci loxoom, il faut société bi dugal ci loxoom, il faut mu am ay réformes yu xóot. daara nee nañu dañu koy intégrer ci système bi, loolu il faut ñu bokk ci déggoo. kenn waxul ne daara day dugg ci école française, déedéet. daara day nekk benn offre éducative comme offre yëpp ñu réglementé ko. loolu mooy xalaat bi. mais daara kenn du ko jël di ko dugali ci école. mais daara day nekk offre comme ni école nekk offre éducative. enseignement technique nekk offre éducative. enseignement franco-arabe nekk offre éducative. daara nekk offre boo xam ne bii réew mi da koy reconnaître comme offre yëpp mu nekk ci seen wet. mais daara kenn mënu ko jël di ko dugal ci école parce que bokkuñu fu ñu jóge, bokkuñu lu ñuy def. donc loolu moom la ñu bëgg. loolu pour mu am Marocains yi réussir nañ ko. Marocains yi dañu créer ñaari système bu moderne bi ak lu ñu tudde taalimul asil. taalimul asil mooy daara la ñu doon jàngale ñun ci suñu daara moom la ñu jël di ko jàngale ci école. alquran, lahdariyu, asmawiyu, muqaddimatu, xalil, kokkiyu, ibnu malik, loolu la ñu jël dugal ko ci école. yokk ci lan? yokk ci français, yokk ci science exacte, yokk ci quelques compétences. bu ko defee mu am ay passerelles. nit mun na tàmbalee ci daara jeexale ji ci enseignement moderne, comme nit mën na jóge ci enseignement moderne ñëw ci. boo demee ci Maroc seen intellectuel yi gën a dëgër mooy ñi jaar ci taalimul asil. daara Sankharé mii may wax nii fa la jaar, ñoom Imam Mbaye Niang fa lañ jaar, et tant de docteurs yu nekk fii ci Sénégal fa la ñu jaar. ñii ci médecine nucléaire la ñu jàng, ñi leneen lañ jàng, parce que ubbi nañu ay passerelles ngir possibilité yooyu am. Sankharé bi muy jàng mathématique lu ko ci dugal mooy miraas. muy jàng alkusuur yëg ne am na ñu yëg ne kii am na ay compétences yu mathématique. ñu ne kii na bàyyi fii, bu amee bëre ñu dugal ko fii mu dem defi enseignement moderne. bi mu demee enseignement moderne mu génn. loolu mooy lu ñu war a liggéey ci réew mi. nan la ñuy fexee ba am ñaari passerelle yoo xam ne dinañu déggoo, duñu soriante. loolu pour ñu def ko, offre pédagogique bi il faut ñu soppi ko, defaraat ci tuuti. mission bi daf fiy des, mooy bi oustaz Ndaw doon wax, defar jikko yi, defar pas-pas, jàngale xam-xamul islam. toujours mooy ossature bi, mooy base bi. loolu dañuy continuer di ko sàmm. nan la ñuy continuer bi ñuy def ci dialogue bi, bokk na ci point yi ñu gën a insister ak ministère bi. ñu ne ko daara dafa am identité boppam, dafa am personnalité boppam, dafa am trajectoire boppam, dafa am lu réew mi di xaar ci moom. loolu ak lu ngeen mun a def, loolu dañu koy sàmm. lépp lu ko nar a violer dinañ ko xeex, duñu ci ànd. lépp, mais leneen lu koy améliorer lu mu mën a doon te fekk na mission daara yàqu ko, mais loolu lu baax la. alxikmatu dallatul mu'min. lu baax jullite ko moom. te adduna bi ni jullit yi ni ñeneen ñi jëggaanee ci jullit ñi, léegi jullit yi noonu la ñuy jëggaanee ci ñeneen ngir yëkkatikuwaat, jëlaat place yu ñu war a jël. donc ñetti problème mooy il faut financement daara ñu toppatoo ko. du affaire subvention. ku bëgg subventionné daara mooy génnewoo daara ci li mu ne. financement la boo xam ne bii ñun ci cadre unitaire liggéey nañ ci. wax nañ ne bu ñu bëggee régler problème bi, financement la boo xam ne bii bu diis pendant juróomi at. état bi la, kilifa diine yi, c'est Oustaz Alioune Badara Ndao liggéey na ci financement daal bi muy liggéey ci financement développement d'une manière générale. financement daara yi nan la ñuy fexee ba financement bu diis ñu dugal ko ci diir bu gàtt. comme ne état bi jëlee ne abri provisoire yi daf ko fi bëgg a jëlee ci diir bu gàtt, mu estimer ko. daara yi ñu ne na ko estimer lan moo koy génne ci li mu ne ci diir bu gàtt. ñun am na ay estimation yu ñu def yoo xam ne yi si suñu compétence la yem, mais état bi moo ñu ëpp ay levier, moo ñu ëpp ay moyens ngir dem ci système bu exact. nan la ñuy defee ba offre pédagogique bi xale yi
imaam ma dégg naa sànq mu di ko wax li ñu leen di def loo man ci daara laa jànge bu ma xëyaan daara ji 1 heure de temps bu ma ko defee mokkal naa suma bind 1 heure de temps bu ma xëyee 8 heures ba 9 heures mokkal naa suma bind damay toog di fo rek 1 heure de temps laay mokkal suma bind moo xam rubu la moo xam sumun la moo xam nisfu la bu ma defee 1 heure de temps dama koy mokkal alors di traîner di taxawaalu te pédagogue yi xam nañ ne compétence bi gën a woyof mooy compétence su mokkal boo ci yàggee sax day rey sa yeneen compétence yi man maa ngi jàngale ci école boo xam ne bii maa ngi jël xale yi nga xam ne dañu mokkal alxuraan ba pare di leen jéem a wëlbati mais avec beaucoup de difficulté parce que li ñu man mooy nga jox leen dara ñu joxaat la ko waaw loolu la ñu man c'est-à-dire boo leen jàngalee ñu mokkal doo sonn mais boo leen bëggee produire loo xam-xam day jafe donc nan la ñuy fexe ba offre pédagogique bi xëj na ci te du tee xale yu mokkal ci at bi ñu war a mokkal am na sa daara yu koy def maa ngi tënk am na daara yu koy def daara Luqmaan a ngi fi daara Ajab Minta ngi fi yeneen daara ngi fi xale yaa ngi soxna ci tudd na ci benn exemple xale yaa ngi nekk ci daara yi di mokkal at bi ñu war a mokkal di am certificat ci at bi ñu ko war a xam c'est-à-dire di am yeneen i compétence nan la ñuy fexe ba daara yi ñu ubbi ci espace ngir xale yi ñu bañ a yàq seen waxtu bu bari parce que waxtu dundu doomu aadama la mënuñu xale bi am temps nekk ci internat suba ba ngoon ci kaamilu alquran rek lay ne suba ba ngoon fajar la ñuy yee xale yi 5 heures du matin dañu leen di épuiser pédagogie wane na ay yoon yoo xam ne yu yomb la yoo xam ne yi duñu rey xale yi ngir ñu mokkal alquran dañu koy woyofal ci ñoom am ay raccourcis te dinañu mokkal comme ñëpp pression bi wàññeeku ci ñoom alors ñu dugalaale ci ñoom yeneen compétence loolu mooy mbir mi beneen bi mooy ñu financer enseignement bi beneen bi mooy ñu fexe ba yoon yi nga xam ne mooy tax xale yi intégrer société alors maa kaana lil mu'miniina an yanfiru kaffa falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa liyatafaqahu fi ddin wal yundiru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yahzaruun xam-xamu l'islam ci benn niveau bi fardu kifaaya la il faut ñu xam lu ci réew mi soxla comme ni ñuy xamee lan la réew mi soxla ci médecin lan la réew mi soxla ci mathématicien lan la réew mi soxla ci ndàngam lan la réew mi soxla ci ñu xam diine c'est-à-dire ñoo xam ne ñi spécialité la ci ñoom leneen li nga xam ne fardu ayni la ñëpp jàng ko bu ko defee léegi ñu am société boo xam ne bii bu normal la parce que lépp dañu koy planifier teg ko ci yoon def ci ay moyens bu ko defee université islamique ñu tabax ko ci réew mi kenn dootu fi génne di jàngi loo xam ne lii kenn contrôlé wu ko kenn xamul lan la compétence yi am ci réew mi lu tax ñuy bàyyi doomu réew mi ñu am baccalauréat ñu yóbbu leen Gànnaar wala ñu yóbbu leen Maroc wala ñu yóbbu leen Algérie wala ñu yóbbu leen kuy tabax université tabaxoo ko ngir Sénégal sa waa réew nga ko tabaxal noonu ñu ko contré woon ci xale yi élèves yi fi gën a mën a jàng ñu jël leen di leen yóbbu Canada ak Amérique ñun mosuñu dañ di ko xeex concours général fu nu ma sa waxee nee nañu loolu jaaduwul parce que canadiens yi defuñu seen i université ngir sénégalais yi américains yi defuñu ko ngir sénégalais yi seen waa réew la ñu ko defal te am nañu ay compétences yu mën a jàngale diine ci réew mi nan la ñu fexe ba prolongement boobu ñu am ko alors yooyu mooy yu mag yi nga xam ne jàpp naa ne seen jataay bi kontaan naa ci lool man dama ci sawar parce que yii mooy question wu enjeu yu mag yi ku foog ne réew mi dañu koy bàyyi mu tëdd nii xamuloo la xew léegi ñi nekk ci daara yi ay millions wu xale lañu nit ñaa ngi def ay effort yu exceptionnel lu nit di jàng rek xale yi jàng nañ ko mais ñooñu ku foog ne dañu lay bàyyeeg réew mi ay gars yi feggoo ko nii rek di wax lu leen neex ñooñu xamuñu lu xew enjeu wu stabilité sunu réew la ñu jëm ci réforme yi
question yi stratégique la moo tax li ngeen di def ne xamu leen ko sax fonk leen ko ngeen waxtaane ko sëriñ daara yi seen xol ubbeeku ci amul ku leen di comploter di leen jaay en tout cas Cheikh Omar du ko fekke te moom fa muy dem bari na de ku mel ni man itam léeg-léeg ma juux ci barab du ma ko fekke de waaw daara li mu am dinañ ko conserver nanu ko ñemee dugg ci xëccoo bi dugg ci waxtaan bi alors nu ñu bëgg a def daara rek noonu lay mel ab tubaab amatu fi ay sénégalais fi ne noo bokk réew mi nanu xëccoog ñoom def réew mi nu ñu ko bëgge wasalaamaaleykum